su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di ñëw ak yéen ci ngëneel yi nga xam ni ataaya daf ko am. ataaya bokk na ci li nga xam ni dafa bokk ci li nit ki di jëfandikoo muy ñam woo xamee ni dañ koy naan mu nekk ñam woo xamee ni ci ay xob lay jóge waaye ñu mën koo defare ci ndox surtout bu tàngee mu nekk nag loo xamee ni dafa jaadu ci yaram bi mu di ko am waaye dafay dimbali lu bare bari ci liggéey yoo xamee ni yaramu doomu aadama war na ko liggéey. dina tax nit ki deret ji di set te di sell ba taq-taq yu bari yu waroon a nekk ci deret ji duutu ca am waaye dana tax tension bi di normal fu mu toll lu ataaya dina di def loolu. ataaya dana tax nit ki boppam ubbeeku su bopp bi ubbeekoo xel mi di xalaat lu ñor loo xamee ni ci xalaat yu mucc ayib lay doon bu fekkee nit ki dafay jëfandikoo ataaya. ataaya dana tax nit ki xeetu yàpp yi muy lekk walla xeetu mburu xeetu pat yi muy lekk daal dana tax yooyu di gaaw di seey ci biiram ndax muy bañ a kole foofu di ko seere daal. kon ataaya dana dindi li nga xam ni moom mooy seere waaye dana tax yàpp yi ngay lekk du yëngal sa tension bi di ko rapide muy gaaw di yéeg wala mu koy wàcce. ataaya dana tax sa yax bi jàngoro yi ciy dugg moom daf koy faj te leen nga dégg nit naan yax yi day ruux ñu naan sama oom yi naan sama ndigg mais ataaya moom day nekk ki nga xamee ni moom dafay dindi loolu. ataaya dana tax nit ki ay bët yuy metti daf ko sonal lool waaye dana tax deret ju dee ji nekkoon ci yaramam daal di tas seeyaat duggaat ci biir deretam daal di normalaat. ataaya dina nekk loo xamee ni nit ki koy jëfandikoo ay reyam day baax maanaam day fatt yi bënu rein yi doon fatt nga xam ni duutu mën a segg deret ji loolu ataaya daf koy décoller dindi ko rein yi di doxaat normal. kon ataaya lu bari ay njariñ la. ndeke noonu nag dañuy ñëw ci nuñ koy jëfandikoo. kon ataaya nit ki koy jëfandikoo li gën a bari ci suur bi mooy mu jëfandikoo ko 2 wala 3 yoon ci bis bi nga jëfandikoo ko lu mat 2 wala 3 yoon ci bis bi. ci misaal boo xëyee nga naan su midee nga naan bu ngoonee nga naan wala boo xëyee ak ngoon wala su midee ak ngoon. waaw ataaya nag dee su ko jëfandikoo fekk yow da nga xiif loolu baaxul loolu dafay lor nit. ataaya kenn du ko jëfandikoo ci teg ko ci ab taal di ko togg loolu dafay lor nit. kon ataaya su jëfandikoo da ngay tàngal ndox mi kese ci taal bi soo paree nga sotti ko ci kaw ataaya ji daat koy ub loolu mooy tax saafara sim doon la faj mu mën ci nekk. mais soo ko xasee togg xam nga da nga koy yóbbu ba mu bax te bu baxee tàngoor wi day dem 100 degré te lépp looy togg mu am njëriñ bu tàngoor wa demee 100 degré rek danay rey ferñeent ya ca nekkoon ak la doon la ca jëriñ yépp dem na léegi la cay lor rek moom moo cay des. kon ataaya da ngay tàngal ndox mi à part ba mu tàng lool nga sotti ko ci kaw ataaya yi ub ko.
ataaya di su ko suukar ba mu ëpp maanaam di ko suukar ba muy diddeeku suukar si day yem rek day yem tuuti nga naan ko wala sax boo ko mënee bañ a suukar boobaa ci lay gën ci yow mais soo ko mënta bañ a suukar kon suukar si na yem mais ataaya kenn du boole mbuum mi ak ataay ji yëngal ko ba mu far ñuul loolu baaxut ataay bi dafay leer day nekk ci benn kaas boo xam ne ni boo xoolee da ngay mën a gisaat di ci biir day leer comme ndox waaw nga xam ne càkka bi rek moo ci am solo waaye du couleur bu ñuul bi bu ko defee kon ataay bi mën na yem baax na ci nag boo koy jëfandikoo nga lekk lu mel ni miskit wala nga fekk nga lekk lu am yàpp wala nga lekk dara daal nga bañ a xiif lool loolu baaxul ci kiy naan ataaya kon ki koy jëfandikoo na ko jëfandikoo bu baax mbokk yi lii ay leeral la ci ataaya xam naa dinañ ñëwaat ci yeneeni audio gën cee continuer ci yeneeni njëriñ ak nuñ koy jëfandikoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimer vidéo bi waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.